Bonjour tout le monde. Bon, nous avons fini notre semestre en beauté avant d'entamer le deuxième. Nous allons parler des problèmes de la société sénégalaise. Nous ne ferons pas court aujourd'hui. Alors, qui pourrait nous expliquer un peu les problèmes que rencontrent les Sénégalais? Moi, monsieur. Ah, monsieur Badara Dieng. Monsieur le rappeur. C'est quoi encore votre nom de rappeur là? Balvada. Ah, allez-y, monsieur Balvada. Tey du am mat français wala semi physique mu jot di wax ci tolluwaay jolof bu dëkk critique festi boom leeg mystique tey ci leeg sadik taxawee bopp sa bopp naa ko sopp seen bopp weddi lànk ba ñu topp bakaat ci joor gi daqal géej gi yëngal jaww gi ñu gis toor bi géej yeeg mool kaaya sambara indaale waame mool suux tabbi ca kaaya nasaraan bi jaaxle waame jolof nelaw weere di malaw lamb xew bees jël dëkk bi en otage Batamba jàq ba roofo ba ci placage sport national dem ba doon blocage fulal ñetti star ñu ci des mu def ci gaz mu njàng ak liggéey sooxe réew mi bara ci décollage dañuy xool ni ñuy doxe ñu ma gis amuñu courage seen bu sonn di gis courage dañu sës ndax mirage suñu dund dafa tar Sénégal fu ñuy sarkali ñuy gën suñu tirage. Badara Dieng. Sincèrement, vous m'étonnez, hein? Mais bon, faut être plus pertinent pour nous convaincre. Entrez dans le vif du sujet. Parlez-nous un peu de vos ghettos, de la vie là-bas, comment ça se passe. Expliquez-nous tout, hein. Ne laissez rien passer. La classe a envie d'entendre, a envie de vous entendre, monsieur le rappeur. Politique bu dul jeex fàcc waroon doon suñu xeex kaw gi ñàkk peuple bu ñu sex xale yi maan li tiri son dem bërësal seeni lex sàcc alal réew mi rii baa di newul seeni lex du mberteel ci réew mi ex formation doon chef sëriñ si ak nguur gi si di këf bref sàcc ak receleur si say neuf ñëppay def maam nee na crise mondiale ak xew lëmbee fépp tey Sénégal seen bopp ñoo ngi doxal tepp askan bi di mëpp suuf maam booy di mëpp pepp kewal brepp ci xare lu mu jiin dina ko xeeb askan bi sëgg siccu fippu coono askan yi war ngeen ko tekku wala. C'est bien, monsieur Balvada. Ah si, c'est intéressant. Allez-y, continuez, développez vos idées, développez-les. Qui veut contribuer n'a qu'à le faire, hein. Je ne savais pas que les rappeurs étaient aussi intelligents. Je vous prenais pour des gens vraiment extravagants, malsains. Au fait, monsieur Balvada, quel conseil pourriez-vous donner à vos frères, eux qui sont l'avenir de demain? Allez-y, nous vous écoutons. Yéenay ulul albab yéen tax yàlla wàcce kitaab yéenay gone yéenay lune bu leen bàyyi seen avenir ci marchand d'illusion noonu lay gëmloo seen bopp nga sëgg seen trahison suñu feebar bu dul yéen leeral du am guérison chaque génération ak sa mission jot ngeen motol seen bos bu dul yéen jolof de mos yéenay soppi xalaat bu leen gëm bu leen falaat lu mag def dee bu dekkee du ko xalaat lu mag def dee xale war ko xalaat réew koy defar mooy ndawam bu dee jigéen na fonk ko ndawam xel mu sell mooy jiite lu baax na doon sa yitte ndaw la yàlla soxla jëm fu la te bañ a soxla. Applaudissez monsieur Badara Dieng. Applaudissez-le, Balvada. Il a été bref, pertinent, précis et clair. Applaudissez-le. Bon, la classe, qui aurait une contribution pour conclure tout ce que monsieur Balvada nous a dit là? Moi, monsieur. Ah, allez-y, mademoiselle Bachir. Pour revenir à ce que monsieur Badara Dieng a dit, il y a un proverbe qui dit « Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel état tu seras ». Un pays ne se construit pas qu'avec l'intelligence. Mais il faut savoir qu'on ne doit pas faire partie des troupeaux, mais plutôt faire partie des bergers. Avoir l'amour de la patrie. De ce fait, on devrait arrêter de s'entretuer, de se faire remarquer. Mais on doit se battre pour être the winner. On peut y arriver tant qu'on y croit.